mo meuna ndjay mo meuna ndjay ana auto bi mu jël auto bi jox ko ben xalé la beuri ñi ngi ni di wor auto bi biñu gëné gisunu auto bi gisunu la beu ndjay ana auto bi la andal ci xam nga ko ak ndjay xalé bi dañu ñew mais graaw ana waji boy ana bu boy no ndjay ha yaqara ndjay sa boy taw fi jaré sama auto bi ana mo gisoko bijo ni nga ci me ya xamoo sa ndax boy bi laveur la xamoo woru ko tax di xale bi laveur la mu jox ko auto bi sal xale bi dem laveur ya nge devant dik neena devant dik ay li ken xamul waji ndaw ci waji boy bi de xamoo lan la mais def na lepp pour da sacc auto bi woru de wi mel ni te rom ñay na ko poli do ma japp ñay sama ma jël na auto waji amad la tuddu ay bisu baye ñay ñu topp ko gis na ay gis na amad wi ñay amad min na nit ñi wi taw na yo amad fone kon demal nga jëm ati yaay mo building dama ande auto bi indi auto bi yaara ñu ngi fil pété minute de na yaara amma ta nga gax comme que man na ni building ma ngi won building digaw